Assalamualaikum la famille, comme d'hab, Mr. Thiam ngay am saa su ne famille 229 TV guys tous mes respects comme ni ma koy faral di waxee rek bu leen fàtte gars yi ñu ngi ci TikTok bi demal nga dóor Mr. Thiam yaa ma gën a naw gars yi tey ñu ñëw intéressé wu ci benn vidéo boo xamante ni sànq laa ci daal du vidéo sax mais benn série boo xamante ni bon je vois que ni dafa intéressant na daal pour un mu nekk série boo xamante ni bon casting bi sax man daf ma impressionné quoi mais bon lu tax ma intéressé wu ci téléfilm bi mooy nañu xool image bi gars yi après ñu dem te ñëw. mais alors yow si loo nekk lan ñuy def. mooy man maa ngi nii rek maa ngi nii di takkale rek. takkale. surprenant ça Salif tout en premier de la classe takkale. ku ma ko waxoon ay at si ginnaaw du ma ko mos a gëm. ah mais bon addunaa ngi nii rek peut-être que lii mooy sama. gis ngeen gars yi mu ngi noonu mooy li may faral di wax rek dafa nekk série boo xamante ni man tur bi moom ma njëkk a frappé. alors tout en espérant que dinañu indil ay épisodes yoo xamante ni ku ci nekk di nga gis ay valeurs yoo xamante ni c'est typiquement sénégalais xaw ma daw gaaw jéggi gars yi après ñu xool ñu yeggalee vidéo bi mu ngi noonu gars yi gis ngeen le gars mer na du ma ne mer na sax mais. dañuy évoquer benn réalité boo xamante ni c'est typiquement sénégalaise Sénégal ngay jàng ba pare man mos naa ci def vidéo ci thème boobu noonu Sénégal ngay jàng ba pare pour nga liggéey c'est tout un problème ñun ñëpp jaar nañ ci dañoo jàng bay bëgg a dee par exemple sa licence wala sa master pour nga liggéey sax problème la wala ay salaire u 100 000 75 000 ngay am xam nga mooy loolu noonu te da nga siy jàpp parce que loolu mooy li fi am loolu mooy li sës boo ko jëlul sa morom da koy jël di ci dóor waar xam nga da nga koy def malgré tout da nga koy def parce que xam nga ni dëkk bi amul liggéey parce que xam nga ni dëkk bi budul branlon doo dem nañ ko wax budul branlon doo dem boo amul ko la jàppale ci dëkk bi pour nga liggéey problème la da ngay jàng def une carrière imagine bi ngay am 7 ans wala 6 ans ngay jàng ba am bac nga jóge ci bac licence ne la maa ngi noonu gaaw nga am sa licence dem dóoru sa master nga am sa master après mooy loolu noonu da ngay sacrifice ngay def daanaka presque toute ta vie da nga koy sacrifier si jàng bi après en vain rien que daal soit liggéey nga am liggéey boo xamante ne salaire bi du subvenir à tes besoins bu dul liggéey bi da ngay toog dem defi liggéey yeneen liggéey yoo xamante ni peut-être mëngoowul ak sa profil et c'est la triste réalité boo xamante ni nit ñi ñu ngi koy dund moo tax ne série bi sori guñ ci mi ngi soog a tàmbale mais ça promet dans la mesure où gis nañu ko thème yi ñuy relaté dafa nekk des thèmes purement sénégalais dafa nekk ay réalités yoo xamante ne c'est purement sénégalais dañ koy dund au Sénégal chaque jour sa koñ boo yeewoo gis nga si jaaykat café bi les jeunes yi nga xamante ne c'est des jeunes diplômés ñoo fay toog di taxawaalu parce que amuñu liggéey lu ñuy def nga war a dimbali sa yaay nga war a dimbali sa pap say sœur compte ci yow gis ngeen ci série bi wujj yaay ji mi ngi gaaruwaale yaayu gaañan bi di ko naan man de su ma juróon doom boo xamante ni cak-cak lay def wala livreur lay def wala di leneen comme si moom si doom ji lay jaar pour mën a am yaay ji mu nekk loo xamante ni dañ koy dund ci biir société sénégalaise gis ngeen gaañan bi après fu mu mujj mooy lii. man ak sama sœur bi ñoo ànd dem bëgg ñu yóbbaale ko. waaw mbokk man yëpp na ma ba pare de. waaw mais jàpp ci rek ñëw na ba fii. mënul ñëw ba fii ma bàyyi ko mu dem. bëri na fi ñoo xamante ne ñu ngi ci kaw bu fii man dama leen di rencontrer d'ailleurs naa def sax benn vidéo ci ñoom pour ñu expliquer ñu un tout petit peu lan moo leen motiver ba tax ñu jël gaal gi ñëw fii Europe man dama koy wax Europe ku mën a ñëwal boo amee yoon bi légal ñëwal ndax Europe moo tane Sénégal faut bien que jamono ñu nekk ne ñu ngi traverser ay moments yoo xamante ne c'est des moments difficiles ndax pandémie bi c'est normal mais moo tane fuuf au moins fii di nga am espoir bëri na ñu mel ni moom ñoo xamante ne ñëw nañ fii Europe ay master la ñu yor ñu dugg ci gaal gi ñëw ay licence la ñu yor ñu dugg ci gaal gi ñëw te ñoo jàng ba am benn niveau boo xamante ni yow bu ñu toogee di la expliquer sax da ngay naan déedéet ñoom ñooy nekk fii di dóor waar yoo xamante ni peut-être salaire yu ñu ciy am sax ci liggéey boo xamante ni correspondul ak seen profil bu ñu nekkoon Sénégal di ko liggéey boo xamante ni mooy seen profil salaire boobu noonu duñ ko am au final après lii mooy dafay bokk ci facteurs yi nga xamante ni mooy pousser jeunes yi à ce que ñuy immigrer dafay bokk ci facteurs yi nga xamante ni mooy pousser jeunes yi à ce que ñu dem di jël gaal gi di tayle seen life moo tax parfois bon c'est dur dafa métti nga ne nit ki bul jël gaal dafay métti pour mu comprendre la boo koy wax mais parce que risque la mais
il est obligé duñ ko cautionné nag duñu ne mukk dem leen jëli gaal man tamay wax ko am yoon bu légal la ci ñëwal mais dañ koy def malgré eux parce que ñu ngi Sénégal dafa métti amuñu su amul baaloo doo dem ba pare suñu gouvernement yi suñu benn solution boo xamante ni peut-être indi nañ ko pour ji ma promouvoir emploi des jeunes parce que yenn saa yi politiciens yi wala état wala gouvernement dafay génne ay plan d'action concernant emploi des jeunes mais xam nañ ne xew boo bokkul seen parti nga jot ci problème la wala boo amul ndijaay bu nekk seen parti wala ndijaay bu nekk ci nguur bi pour ñu jot ci problème la c'est tout un problème tey laa ko découvrir mais vraiment j'apprécie en attendant ñu xool yeneen acteurs yoo xamante ne peut-être mën nañ ko gis ci téléfilm bi et ça deviendra beaucoup plus intéressant en attendant ñuy dem ci biir di gis yeneen yoo xamante ni war mën a def chronique fii ci seen chaîne Family 221 TV ak kan Mister Thiam comme d'hab ni ma koy waxee gars yi ñuy abonné di liker di partager des vidéos ndax téléfilm bi da ba koy suivre jusqu'à la fin thème buñ ci gis war nañ ci mën a def chronique rek di ngeen ko am ci seen chaîne ak Mister Thiam Family 221 TV lay doon les gars tous mes respects